waaw dëgg la loolu actualité la bu am boo xam ne rek lu bon moom daanaka du jeex te it moo gën a bari li baax te jamono yi nekk mi ngi am xëy na duñ ci waxe ci wet gu jëm ci googu ngay junj ndax mbokk yi ñi ngi ciy waxtaan moom ci anam gu yaatu association yeeg yépp xool ban taxawaay les ci am loolu moom liggéeyu mag ñi la ñi ngi ciy liggéey soy bo xel dal ci wet googu waaye mu aajoo ñaari mbir yu mata taxaw seetlu ci mbir yu deme noonu menn mi mooy atteb loolu yi mu def maanaam saaga yàlla saaga alquran kooku kéefér la borom xam-xam yi dañuy wax ne boo demee ci biir buntub li ñuy tudde kitaabu ridda muy ñi nga xam ne dañoo tubbi dafa am xeeti kéefér yoo xam ne nit ki dañuy wax ne mën naa wax baatu kéefér te kéefér gi du tàbb ci moom wala mu jëf jëfi yéefar te du tax mu nekk ab yéefar waaye loolu dafa am exception dañ lay wax ne képp ku saaga yàlla wala bi yonentam wala alquran loolu amatutub charte génn nga diine ci mu jeex amul charte kenn du wax naan lii kéefar la waaye kéefar gi mën naa bañ a tàbbi ci kawam wala nangam gi ma déedéet ki yorum xelam naanut sàngara dofut jinne jàpp ko di lekk di naan di doxi soxlaam di demee ko ñëw jekki ba mu neex ko mu xëy saaga alquran saaga yàlla kooku moom génn na ci diine lislaam su tuubaatul dellusiwaat ci diine lislaam kooku du jullit loolu mooy atte boobu beneen bi ci des mooy sécurité am réew dafa am yu koy garde luy tax réew mi mën a am sécurité su nit mënee jóg taxaw ci réewum jullit 98% ci ay jullit nekk ci am réew di jàng alquran di ko mokkal guddi ak bëccëg nekk ci loola di ci nër nëri ñi nekk ci alquran ak sunna di ci woote jàkka yi imaam yi yépp taxaw doomu aadama mën a bëti ko taxaw wax kàddu yu ñaawe noonu jëmale ko ci alquran jëmale ko ci sunu borom tabaraka wa taala mu wóor la ne bu ko tubaab yi defoon ca bitim réew noonu danuy jóg di naqarlu ak di def ay manifestation kenn ku bokk ci nun ci askan wi di doom aadama di lakk bi nuy lakk yor couleur bi nu yor xëy wax ju gën a ñaaw la tubaab ya doon wax lu mel noonu état moo ci war a jël responsabilité ndax su dut loolu nit ñi danañ jëlal seen bopp seen responsabilité bala ñu ko def nag ku mel noonu ku wax lu mel noonu ba mu daaneelee rek dañ ko war a woo mu ñëw ñu téye ko yëgal léegi ni kii wax na loo xam ne lu ëpp la tey bëkk dem rek fii ci Mauritanie waa ji nga xam ne dafa bind ci Twitteram wax ci yonente bi wax ju ñaaw fan la mujj borom xam-xam yi ci seen bopp ñoo daje jàngat lim wax génne ab fatwa ne lii ku ko wax lii mooy ab atteem dañ ko war a rey jox ko nguur ga ne leen loolu moo ci des su tuubul dañ koy rey waaja num def dafa déclaré daa bëgg a tuub borom xam-xam yi dajaloo def seenu jotaay ñépp toog def seeni discours ba àggal ñi jox ko mu jóg taxaw ci seen kanam ŋañ ñi jëfam ja naqarlu ko tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanam nit ña ba noppi jël garanti ne lu mel ni duutu ca dellu loolu mooy jaaj ji doomu aadama yi su ko defee ñi ñongal diine lislaam aar ko loolu mooy li jaadu kon daal mbir maa ngoog duñ ci guddal lool mbokk yi ñi ngi ciy liggéey ñi ngi xool jàpp nañ ne lu ci gën rek insha allahu mbokk yi daañu ko taxawee ci wàllu loo xam ne mooy li leen luwaay nekk ci réew mi may danañ ko jëfee.